Nigga Pops and Dream featuring Nigga Pops. So, the van if you stand by down. Welcome inside the car. Fishel bad down. Fishel is on the town. Fishel is on the side. Fishel is on the town. Fishel is on the side. In time you back and day. Lock up and away. Fishel is on the town. Fishel is on the side. Fishel city is my town. My is my old school. One my jungle. One my hamal. One my diggle to do my diggle. Fishel bad down. Sunu tear. Fishel bad down. Sunu mer, yam rek lanu ham, karam bonek salam, ba jam and ken fanan, yun sunu vilaz, tun tun yu afel da az, yun yu poi jog di happy, for juke janga yi happy, life be the dech na wai, yun ja jenyi bege wai, hana tito, de go fi sel, wai fi sap su kerek sel, yun danyi khachan do di doron do, di sogan do di dan and do, yun sen ba dan, yun yu magi rek dan, tun yu wali yan, hamun yu ay ja han, cité fay cité fay langomag langomag tay yakar na ni gis nga journée bi ni mu démé mu nek journée de l'arbre d'abord yé nang koy fété mais tay en tant que magu dekk bi initiative bi nan nga ko gis ah li débam defa nek lo xamné président ko sante ndax bestéji besu garab la kon bu dé besu garab nak sénégal ñepp ñoo ci wara ma def ko tay ndax li garab am na jëriñ go xamné manam man ko xamni rek way manoko jexal kon lolu amna manam njeriñ ndax fam net ni tayi même budi amna wad garab yo xamni même budi bur garab bu xay koku day fajj to len lu fajj bobu itam man den la ko wax bu nga ndek manam bo gi jele xatu xay wer ko bu ngow nga def ko sungu gis ko xamni biram day miti nga defal ko ca mu nan ko bu dal fukki bu am fukki mil day wer bu day walu mangu di manam borom gañu ni kum ngeñ gañ ko non mu jël ci xop yoyu baxal ko bamu bax bamu ñor nga jox ko borom ci kaas mu nan ko tatano bu day wacc kon jeriñ kon lolu garab dal mo ram ken mu jexal jeriñam taxul ni tay doomi adamé dañ ci garab yi dañ jëndi adamé kon lu mu jeriñ dafa yaatu nox sauvité nit yi am na garab yo xamne bu bari fofa fu ser gi ni totu mën na yëkëti suuf si mu dem ndax garab gi mo koy aar bo defé itam manam bo dekk bo gis mu bari ndox ak manam ndoxu taw bari fa jeriñ di garab ja fa bari ni fo xamne garab bari wul garab ndaw tabba du mëna bari nonu kon lolu kep fo xamne fa la garab bari ndax dem fa bari lol ta bo gisé le casamal bi dem kédougu ak fenn fenn ci bisal non bo gisé ñu upp côté bi ndox manam dañu am gar lolu dañu gar genn ga bari garab te ndox bi da naka nawet bi fo fa lay commencé kon manam buma déggé sa wax moy li waru fi di jéj dari waru fekki mi defon bañ ba sañon dal ni ko président santane dal ci manam sétal bi ñu def ko nonu ci njibat bi tax lolou itam lu yaatu lay doon lu bax lay doon ci mom jërëjëf jërëjëf man la sétu fay tay ñu gis ne même bu jigen ñu bari wuñu ci ki bi mais bo ba légui ñu ngi lay gis ci regroupement bi ngay sédal li nga xamantene moy café ah di jappelé
baye fa li ci liguey bi way gis nga ah lolou lañ fi am dañu ñew rek pour japp ci bës bi jégué Dakar ñew ba fi pour japp ci bës bi parce que bo gisé lu baax mom dañ ci wawa duggal sa loxo cheikh tou tay ñu né ah sa dëkk la ñu nekk dañ fay def reboisement te ku nekk xam na né garab dafa am solo ci nit donc tay lepp lo ci mën rek dañ ko ci def vraiment lolou mo ñu fi indi ñu japp ci liguey bi et tout diko rafetlu bu baaxa baax kon japp nga né li acte bu rafet yi acte bu rafet la vraiment acte bu rafet la parce que bo xolé tay ku nekk tay yaangi jëmbat sa biir kër kon nak buñu génné ci biti nan dañuy jëmbat fofu nonu kon xam nga né lu baax bu baaxul won duñ ko def ci biir kër yi kon ñepp ñong koy rafet lu vraiment tour bi Yassine Faye merci beaucoup Aladju Fallou ma ngi lay ziaré ziar nañ Davido nek dem gaay alaman nañ la dé non demu nak dama nekkon ci ayté dama voyager won mais quand même reboisement bi motax fana luma sax fama nekkon ñibisi pour mon ci bok muy lu am am solo yakar na ne demb gaay genn nañu xawa def li nga xamantene moy set setal tay mo nekkon journée de l'art d'abord acte bi noko gis ba xana di am bekte rek di am contentement bu baakha baakha baax ndax li da di lo xamne lu noble la te li lu war la tamit lu war la ndax tay bo xolé garab bok na ci lo xamne day attirer taw bi ndax bo xolé ane yi passé yep ndox day manqué bo xolé zone sud bi ñun loolu lañu ëppalé kon nak ñun buñu défé le tout ba loolu am fi ngir yalla buñ ko protéger inshallah rabbi dinañ ci am yaakar bu baaxa baax tay bo amone ben message bo xamantene di ko lancer ndaw yi nga xamantene ñoo fété ci commune Ficelle lan lay waaw xana nak di leen gëna ñaax rek di leen wax ni li ni du pour président Diomaye du pour kenn fi lepp lu fi way def sa bop nga ko défal kon nak lepp luñ fi andi pour njeriñu askan bi la kon nak ku ci nek dang ko wara def sa momel manam nga koy sam diko ar ndax tamit def ko ba pare te amul topato it amul ben njeriñ te ñun nak ñun jeunesse bi ñoko wara di protéger ñoko wara topato jerejeuf Aladji merci beaucoup Davido jaajeuf tay bo amone message bo xamantene mën nga len ko gëna ñaax message bi lu muy nek bon xana wax rek ñu sam li nga xamni mom lañ fi def ndax jëmbat garab yombuna mais saytu ko mo jafé surtout ñu nek zone bo xamni milieu rural la xagn nawet bi ni sax man na xawa tané ndax actuellement yew nañu jurgi mais nak buñu démé ba génn ci nawet bi gaay yewi wa jurgi fofu lañuy waxat donc gis nañ ni ay projet ak programme yu bari ñew na ci walu reboisement mais finalité bi moy waro nañu saytu xol ana liñ fi jëmbat yeb anamu donc lolu fofu lay wax rek moy na gëna nit ñi gëna bayyi xel ci lolu ba bu ëllëgé buñ fi ñëwaaté tok ñu gis ni liñ fi défon mi ngi fi té amal na jariñ dëkk bi jërëjë acha ñu ngeek ki nga xamantene moy Moussa Sem Diouf président 70 nagam santé la bax dev no def ma ngi santé la bu baaxa baax nak Ficelle Buzz TV Ficelle Buzz ngi fi rek yaakaar na né duma laaj lan mo waral téway bi mais limay laaj rek moy acte bi ak initiative bi donte li faraluñu diñ ko fi gis lan nga ci sanni waw l'idée de di lu rafet ak li war tamit parce que tay so xolé ñun en tant que acteur sportif jité le mouvement nawetan dans la zone de Ficelle ñukoy tuddé la zone 10 de l'Hôtel-Cave de Mbour tay ñu ñeu participer ci journée de lancement de l'arbre ñukoy tuddé la journée nationale de l'arbre and ci nak aussi ak suñu autorité à commencer par le sous-préfet monsieur le maire et aussi monsieur le ministre de l'environnement nga xamné vraiment une délégation forte la yëkëti indiko ñu and ci mu accompagner ñu bu baaxa baaxa baax tay suma xolé li dédi lo xamantene ni vraiment lu rafet la té dañ ko wara pérenniser dana fi am des moments des journées de lancement des journées de reboisement les ASA génn ñëw japp ci comme ni ñu défa tay parce que xolé tay Ficelle gis nga jeunesse bi ni mu génné pratiquement on a reboisé pratiquement ligne bi yépp reboisé nañ ko ak ci biir marché bi il y a une autre équipe ki nek fele bo xamanteni mu ngi ginaaw mairie ñoo yépp ñu ngi reboisé dëkk bi tay dañoo contane bu baaxa baax ci ni nga xamne non la jeune yi gëné ci biir taw bi ñew reboisé dëkk bi pour un Ficelle vert tay so xolé sur les 18 ASA que compte la zone pratiquement gis na 14 ASA yépp tew nañ ñen ñi dañoo xawa sori on les comprend té aussi ak taw bi mu xeyé vraiment amuñu possibilité pour génn ñëw mais ñu ci bëri tay fegn nañ ba gis nga tay pratiquement journée bi mën da wax né c'est une journée réussie merci beaucoup Ficelle Buzz TV Ficelle Buzz TV ci kaw ci kanam acha assalamu alaykum ñu ngi nuyu yaakaar na né ñu fi tew yépp sama wër won borom auto bi mo ana ñu xaar ñu ki acha kon papa touré yaakaar na comme ni mako
waxé sank légui rek depuis dem ba légui yéne ngi ci li nga xamantene moy journée de l'arbre bi tay mo nekone journée bi depuis le matin jusqu'à présent yéne ngi ci ligéy bi andone ko ak ki nga xamantene moy préfet question bi may laaj rek moy gis nañ né journée de l'arbre yag nañ ko fi di woté mais cette fois-ci engouement bi mu andal ak sénégalais niñ ko jëlé lan mo waral lool. Voilà, merci beaucoup Daouda. Avant moy quand dama lay wax rek ni da nga wax ni depuis dembu ñongi ci mais ñongi ci sur le terrain depuis mercredi li nga gis ñu gas ko ci ay bax yépp depuis mercredi lañ commencé won diko gas fepp fo xamni yaakar nañ ni war na mëna am garab gas nañ ko taxaw di xaar garab ak gabion pour mën ko fa jëmbat ut luñ ko protéger engagement bi nga gis ni engouement bi mu am ni lolu engagement population bi la ñom ñoo sentir que ni dañoo wara woné sen bop ci journée de l'art bon woné sen bop ci reboisement biñu def au niveau de ficelle kenn wowul kenn niko kayit wala dal ben effort ben sel de len ci tenir bi préfet tenir sel dem ju lance information ni li la ni lañ ko bëgg doxale non information demé kenn ku nek ko yegg jotal son ku ko yegg jotal ko sa morom ba population bi genn comme lañ demé tay limi taw tay tay gis waxo ñepp dañu ñew japp ci affaire bi muy lo am solo yaakar na né yow nga fété fi nga xamantene moy au niveau de la sous préfecture tay est ce que mënon nañu xam est ce que garab yi nga xamantene yeenang ko doon sentu ki ci commune Ficelle ak commune Ndiaga Niaw tew nañ liñ sentu sax liñu am dafa upp liñ doon yaakar sérieusement parlant ku ne may nañu garab ku ne buñu jëlé rek li nga xamantene mom le ministre de l'environnement indi ministre de l'environnement limu indi buñ ko jëlé rek apaf indi nañu garab apaf partenaire la ci au niveau de la commune andil nañu garab num tuddu la mairie andil également ay garab def na participation am nañ ay bolom volonté yo xamanteni dañ nan ñu garab yaagi li bu ngeen soxla ñew leen ngeen jël am na xam dañ ko rété dañ nañ bayyi comme liñ am ñu ko jëmbat soxla lu ñu ko indi ko fi garder ñu nañ bayyi en attendant heure buñ ko soxla dañ ko récupérer wat mais sérieusement liñu soxla ci garab mom am nañ ko ba mu doy seuk au niveau de Ficelle ak au niveau de Ndiaga Niaw wax deug yalla benen question bi moy Ficelle kessé centre du Ficelle parce que Ficelle yakar na né composé na li nga xamantene moy 28 villages est ce que def ngeen le telle sorte que yenen villages yi mëna bénéficier wu ci li nga xamantene moy journée de l'arbre waxna ci départ dañu organiser CLD bo organiser CLD bayiwo ken ñepp nga wo les 28 villages de Ficelle xam nga CLD mëna na nek CLD arrondissement ndax CLD pour arrondissement la mais préfet daf ko def pour ñaari patch commune bu nek pour yombalé leen ko mu def fa CLD village yi koy composé ñom pour ñu ñëw ci CLD bi ñu participer ci ñu déglu kenn ko wax ci sa xalaat maintenant fofu question bi ngay poser ni poser won nañ ko fa moy lan moy que reboisement bi yam fi waxu ñu waxu reboisement kasse mais dañ ci dem bala ci sax set setal bo xolé ak Ficelle actuellement li ñi def ni moy que le président de la République chaque premier samedi du mois la wax mais ñu dañu jël chaque samedi chaque semaine chaque samedi amna ben quartier bu ñu war dem donc ñu tudé ko un quartier un samedi lol dañu dem ba duggal ko ci yenen village yi mais nak aussi amna lo xamanteni bi man Ficelle escale la deug duma joge Ficelle escale dem 66 di len ko defal comprendre nga duma joge Ficelle escale man dem Ndofane di len ko defal mais Ndofane docteur Wali mi fa nek su wote wala sembi nek president zone su wote ni tay dama bëggone ngeen ñew jappale ma nak dama organiser set setal samedi bi mo ko organiser en Ndofane dañuy mobiliser wu ñu dem jappale len initiative ci ñom lay joge ñun ñi dem jappale len garab yi également reboisement bi non lay c'est la même chose Ficelle centre lañuy reboiser buñ fi paré képp ku soxla garab bu demandé bu ko nexé jox mu reboiser bopam bu ko nexé mu woon dama bëgg ngeen japp lu and ak dem reboiser ko mais communication bi jallna communication jallna parce que CLD lañ organiser jallna benen bi moy yaakar na né jëmbat garab yombuna mais est-ce que dina am li nga xamantene moy acte de suivi parce que fim nekk ni ak nawet bi nga xamantene tombé nako mën na ya mën nañu wax né peut-être ay jur yu bari mën nañ leena tayé mais tay bo démé bo taw yi jeex han ñu dugg ci ci moment bo xamantene dañuy bayyi lepp nord bi ñu muy dox est-ce que bu fekké né amul acte de suivi tamit garab yi dinañ mëna la lool mo ci gëna am solo parce que Ficelle liñ ci def ay reboisement bari na lool mais li fi taxaw ci ay garab lu neul amna ko wax ci CLD ba moy liñ reboiser Ficelle lepp bu fekkone que ni top taw nañ ko kon ngeen Ficelle ville verte lay doon village vert lay dal doon ku fi dug na xamni dekk bi gaay ñi ngi jëmbat problème bi moy suivi bi te suivi li ci jitu moy nga protéger ko sank yeene ngi dégg ñi ngi wax bëggun jëmbat benn garab te amul luñ ko protéger kit à ce que bu garab déssé ñu délo ko bay ba xaar luñ ko protéger ñu protéger ko reboisement bi tay journée lancement la won dé
mois d'août, mois de reboisement. Chaque jour, on a reboisé. Au-delà du mois d'août, même, on connaît le reboisement. Mais nous avons reboisé également, tant qu'on a des gabions pour nous protéger. C'est ce que nous avons fait le ministre. Nous avons vraiment des gabions. Nous avons utilisé parce que nous avons. Mais nous avons des gabions à Fissel, nous avons des gabions également à Ndiaganiaou. Le maire également, amna ay gamé yum préparé mi ngi koy défar bu lolou bu paré bu ñëwé dañuy reboiser wat amna suffisamment de plan pour reboiser ko au nom de la sous-préfecture ban satisfaction ngeen am ci wa day metti lolou nak mo wax au nom de la sous-préfecture parce que fa nga bok motax ma lay waaw mais waxéwuma ci turu sous-préfet ma nek ni damay wax ci turu comité bima bok comité d'organisation ma bok ci bobu lay waxé mais je sais que ni ñun on est satisfait sérieusement on est satisfait. Ce qui est vrai, c'est que si on est ici, le comité va être le plus important. Il va faire un suivi de la maire, c'est l'occasion de le dire. Il y a un tricycle pour mettre à notre disposition. Le tricycle, il va arroser le garabi. Le ministre, il y a un suivi de la maire pour arroser le garabi. Nous savons qu'il va arroser le garabi. Il va de temps en temps de vérifier le garabi ou le garabi. Lan moko dal mi ngi son wala sonul waxna apaf lañ andal on a un technicien apaf à chaque fois ñok ak mom sur le terrain jerejeuf merci beaucoup jarul ngay dem da ngay taxaw dañ la xaar ba nga wax ba paré ñu ngek modou yakarna ni nek chargé de mission fi nga xamantene moy le ministre Daouda Ngom dem talal na le micro tay tamit ma talat le micro yakarna ni yena organiser li nga xamantene sen ministère mo organiser li nga xamantene moy journée bi tay ñukoy wax journée de l'arbre gaa ñu koy fété partout mais tay fi au niveau de Fissel est-ce que li nga fi doon xaar gis nga ko wa Daouda ñu ngi lay nuyu di nuyu wa Fissel yépp di nuyu wa Sénégal ak ñi suivre Fissel Buzz TV comme journée bi ni nga ko waxé rek yalla def na amna ay wacca yu jitu yu bare bare yo xamné ni man ak sama morom téwuñu ci. Donc lolu bala ma ci tambali aussi damay geureum équipe bi nga xamné ñoo nek depuis le début diko entamer diko def parce que c'était pas facile tay nit ñi bari nañ ñu leen ci jaajeufal bu baax waye di gëna jaajeufal ñoo nga xamanteni depuis le début ñu ngi organiser ay réunion di gas ay kamb di def lu nek bëgguma won tuddu turu waye mënuma ñak tuddu turu Bayla Gaye parce que jeune le bo xamanteni ndir mi am ak set setal be activité citoyenne ñuy def fiisel yep dañ ci gis taxawayam te du ci woné ben ngistal wala ben bo xamanteni pour jaay bopam la wala leneen da koy def nga xamné ki da koy def ngir dekkam donc exemple la ñepp waruna jël exemple ci mom donc motax may cité touram ñata garab ngeen jëmbat waaw bala ma ñew ci garab yi dama yeggali rek bala nga ma dag ndax mënul ñak dañuy wax ci suñu kaddu waaw mënta ñak wax ci aussi li ñu yëgé waaw ginaaw biñu jaajeufalé Baylay dañuy jaajeufal mairie bi sous-préfet ak ñëpp ñi nga xamantene bokku nañ ci journée bi donc comme jaajeufali fofu la koy teunk comme né nga dafa guddu bismillah tay ñaata garab ngeen fi indi ak ñaata garab ngeen jam waaw li ñu indi ci garab japp na né diko xayma sax day jafé ndax ni ñu indé garab fi ci Fissel japp na né bu matul 4000 plantes yi li ci dess bari wut niñ ko defé Fissel nak lañ ko defé ci département de Mbour Ngiégné Joal Sandiar Mbour département de Mbour 16 communes yépp da nak yobbu nañ fa ay plantes comme niñ ko indé Fissel wayé nak dañ né bay ci sawewu tank taxaway bi nga xamanteni ministre def nako ci plantes yi ak lepp lu koy accompagner jëm Fissel gis nañ ko te japp na ne wa Fissel gis nañ ko donc diko ci jaajeufal waye ci approximativement dal japp na ne Fissel li fi dugg ci ay plante mat na 4000 plante muy la am solo tay bo waxe commune Ndiaganiaou wax commune Fissel chaque année bu fekke ne am nga information bi wala amoko mën na la ko jox tay dañ fi faral di deug ay ciow li nga xamantene moy ñi nga xamantene ñoy gor garab yi ak eaux et forêt yi bi nga xamantene mo nek ci ñaari commune yi tay est ce que yeen ci waxtaan pour lolu nonu ngeen indi ci ay safara parce que chaque année da ci jour des fois ciow lu reey reey wa fofu bu ma ci waxe en tant que citoyen habitant de Fissel moy que ne lolu peut-être ñikoy def dina metti ci ñun waye ñun lañuy aar ndax te dañ ne nit mom moy animal bi nga xamantene mom moy gëna yak li nga xamantene moy alam gi ak environnement bi té gor yoy ñuy gor garab yi ak diko yak donte dañ cey gor pour am luñu jëfëndiko waye lam ñu yakal mo ëpp
té lam ñu yakal xajna xamuñu ko waye à long terme dañ koy gis ndax lu bare bare tay exemple fiñu tollu li rek ci nawat da na fekk taw bi tollu fo xamanteni sori na nawet bi sori té lool lepp garab da ci contribuer da ci jouer donc gor bi ñuy gor garab yi agent yi nga xamanteni ñoñu koy téré ba parfois sax ñu ci tek ay daan deug la metti na waye lam ñuy indil mo ëpp parce que suñu intérêt la suñu jëriñ la donc di ci ñaaxaat ñëpp niñ ko wara aré ficelle non lañ koy défé aussi dans tout le pays Sénégal ndaxté garab dafa don lo xamanteni lu am solo la ci nit dina contribuer économiquement dina contribuer ci santém ak fenen donc bu fekkentene am nga facteur bo xamantene day intervenir ci domaine yoy lo wara sam la motax xayna du ñak oser foré yek yenen yi di doxale non waye lepp ngir suñu intérêt la gamung don taw depuis le matin jusqu'à présent est-ce que japp nga né jeunesse bi nga xamantene ñu yena ngi don xaar pour ñu accompagner len ci li nga xamantene moy journée bi am ngeen ci satisfaction wa vraiment jeunesse bi toujours mention spéciale parce que kat man setlu bima def ci wèr yi passé japp na né engagement jeunesse bi gëna yok dans tous les facteurs donc vraiment fofu am nañ ci satisfaction même bu fekkentene dess na parce que japp na né ficelle buñu bolo manko kenn ku ci nek xam fi nga wara taxawé luñu songu mën nañ ko daan lolou gis nako de passage comme ni nga waxe ci jeunesse bi damay remercier aussi la présence des étudiants parce que gis nañ len actuellement mu ngi taw sori na ci ñom situation genna gout ils ont beaucoup de problèmes parce que limay wax ni en connaissance de cause la ñu bay seen ité yépp pass ñew en masse pour lan pour woné bokk gi ñu bokk ci ficelle woné na ñom seen engagement citoyen dañ ko wara woné ñu ñew téw depuis le matin jusqu'à là malgré mu ngi taw vraiment ñu ngi leen ci jaajeufal di ci jaajeufal bép jeunesse bo xamanteni ñewna lima bëggona waxit xajna té lajomako moy tay lancement moy tambali la tay manam yow da ngay joxe ndigal non la ko mëna waxe ñu tambali reboisement bi niñ ko défé ni ci CLDB ñëpp andé ko nonu la benen organisation mëna joggé fa léne ñun kat dañoo bëgg reboiser ñu accompagner la parce que buñ fi indé 4000 plantes du pour jëmbat ko tay muy lu am solo yaakaar na né tay ñu bari comprendre wuñ ko nonu mais dëj dafa jar mënuma ko ñaka lancer garab yi ñu ngi fi ko xamanteni tay am nga initiative pour ñew gis fo xamné waron nañ ko mëna def lepp lu ci war ci accompagnement ta ñu man ko dinañ ko def en collaboration avec la mairie la jigen ñi ñu bari tamit mobiliser na ñom tamit genn nañ maire yek pa yi japp ci li nga xamantene moy journée bi du ñak nga am benn message de remercier waaw lolu it amna wax deug moy limay wax rek xajna dama ko accentuer ci jeunesse bi mais ficelle sax lay wax en général moy goor ñi ak jigen ñi mag ñi ak ndaw ñi surtout jigen ñi musuñu dess ginaaw té taxaway bobu gis nañ ko parce que ni ngeen ko defé ni yeen wa ficelle buzz ak wa ficelle tv woné ko ñi ñewuton tay jombul né loolu dina leen ñaax soñu leen ba ëlëk ci bi ñu ñew donc dañ leen di jaajeufal parce que nit ci boy defal sa bop japp na né jaru sax ñu lay jaajeufal wala ñu lay gëreem parce que na ca keneen amé part yow non nga ci amé part donc dañuy rafetlu loolu di ñaan mu yokku di ci wo ñeneen ñi nga xamné ñu ngi tok xajna seen jot mayu leen ko bu ëlëké ñu ñew bokku ci ñu and defar modela wa mo de la fin yi moy di remercier ñep di wax aussi ne fi nga xamantene peut-être fa la joggé muy ci ministre ndax té ñun ay ndawam lañ mom mu ngi wone toujours disponibilité ci ficelle ci collaboration ñu liggéey jël yenn yi téggé ko feulé toujours sama wax bu ma koy wax lolu dama ci accentuer ficelle nañu bolo défar nañu and liggéey mënu ñu def dara ci ay téxel ak ci divergence ay xala lañ dëgg la mais ki tay luma ko mag tay jomul ne tay mag na ma ci xel waye nañu and bolo liggey ficelle ñoko mom munu ñu yor ficelle am président am ministre ba toujours ba tay continuer di yor yon comportement yi vraiment lolu dama ci lancer wat ci sama bop la koy tambalé waye tamit wasara ko ci bép ficelle wa bo xamné ni sañ na la ko wax donc di tuub di jéggelu ci cadeau li ci dëng rek ñu xamné vraiment samay cadeau la xayna waye lu ci jup rek vraiment kima ka xamantene peut-être waxna ci touram lama yoni matna xajna man ma matu jere ngeen jëf ci jere jëf dañuy continuer rek bo yaakaarna jaru ngay couper jéxal ci ki nga xamantene moy docteur Wally Coly depuis dem ba légui tamit ño and tay da ngay waxat ci au nom de la mairie de Ficelle ma ngi lay ma ngi lay fay Daouda di nuyu tous les auditeurs et auditrices de Ficelle Buzz TV di rafetlu aussi couverture bi ci journée de l'arbre xamne tay lañ ko doon lancer
waaw li ma bëgg a wax rek au nom peut être de la mairie xanaa yokk rek dolli ci li nga xam ne maire wax na ko pare mooy ñun am nañ satisfaction ñun waa Ficelle parce que gis nañ ne journée bi depuis biñ ko lancé ba léegi comme ni que Touré waxee sànq def CLD bi gis nañ engouement bi ci am les étudiants les femmes les jeunes ñëpp jóg nañ ñëw accompagner ñu te loolu lañ ci doon wër gis nañ aussi liggéey bi nga xam ne autorité def nañ ko a commencé par le sous-préfet bi nga xam ne moo ko doon coordonné le maire bi nga xam ne def na ci effort am wuti ay plante dolli ci yi nga xam ne monsieur le ministre Daouda Ngom envoyé nañu ko comme niñ ko waxee Ficelle lu fi dugg ay plante ëpp na presque 4000 plantes te yooyu yëpp waaw def nañ de telle sorte que yëpp dinañ ko jëmbat protégé ko pour fii ak ay at Ficelle doon benn ville bu verte. Yaakaar naa yéen la ñu dénk li nga xamante ne mooy commune bi mën naa wax sax ñii nii yéen la ñuy jàppale ci liggéey bi parce que lépp loo xamante ne tey moo nekk ci commune bi yéen a koy géré yéen lañ ko jox est ce que tey garab yi ñu jëmbat fii nii tey ban garantie nga ñu mën a jox que ni dina am li nga xamante ne mooy suivi. Waaw merci parce que comme niñ ko waxee rek jëmbat garab yomb na ñëw rek gaspax dugal garab loolu mooy li gën a yomb ci jëmbat garab am na yeneen facette yi nag mooy nan nga koy protégé ba mu doon garab suba nan nga koy protégé ci loolu la ñuy liggéey comme niñ ko waxee garab yi ñu fi jëmbat yëpp fexe nañ bañ am des gavions pour ñu mën leen a protégé ci loolu le ministre def na ci effort indi na ci yu bëri le maire mooy complété lépp te ñu ngi ciy liggéey te fépp fuñ samp garab dinañ ko protégé jënd nañ tricycle démb la ñëw pour mën di arroser garab yi parce que xam nañ ne nawet bi léegi mu dina wàcc te su wàccee aussi terewut garab yi dinañ soxla ndox loolu moo tax ñu wut benn tricycle boo xam ne dinañ ci mën a jàppale pour ñuy mën a protéger garab yi di leen arroser di leen sotti lépp loo xam ne bëgg nañ ko en terme de fumée en terme d' anglais et cetera pour que ñu mën a mag bu gaaw pour mën a jëriñ population Ficelle. Depuis dem ba léegi ñu ngi ci terrain bi tey boo doon wax au nom de la mairie ban satisfaction ngeen am. Waaw satisfaction totale depuis démb weesu na sax démb depuis CLD ba léegi kenn toogut nit ñaa ngi liggéey di defar di gas ay pax di def lu ne démb dafa nekkoon journée set setal comme ni que président de la République woote chaque premier samedi du mois ñëpp tase def set setal mais nag Ficelle moom dañoo def exception bi te li tax ñu def ko aussi dinaa ci ñëw mooy Ficelle yàlla da ko may loo xam ne dañ ko doon ñaan ay at mooy nañ am responsable dans l'escarcelle de l'état loolu lañ doon ñaan di ko xeex ba yàlla may ñu am président de la république mooy le président Bassirou Diomaye Diakhare Faye mu dëkk ci arrondissement Ficelle commune de Njaganiaw mais aussi ñu am un ministre de l'environnement un ministre de l'état mu jóge ci Ficelle loolu nag suñ ko amee dëgg-dëgg président su wootee pour nit ñi ñeneen dëkk suñuy def benn ñun dañuy bëgg a def fukk parce que dañoo bëgg a wone ne réussite président mooy réussite Ficelle parce que suba suñ waxee ne fi Sénégal defaru na mu ne kan moo ko defar mu ne doomu Ficelle loolu sàgg la ci ñun loolu moo tax lépp lu président woote ñun dañ ciy dem au fond avec énergie avec détermination loolu moo tax chaque samedi dañuy woote set setal au niveau de Ficelle démb nag comme journée bi la woon il fallait que ñu tase dem ci les lieux publics moo tax ñu def sous-préfecture def gendarmerie def mairie yooyu yëpp quartier yooyu yëpp ñu set setal ko pour mën a préparer journée bu tey te gis nañu journée tey aussi franchement am nañ ci ndam malgré taw bi dafa xëyee taw Ficelle mais nag loolu terewul jeune yaa ngi nii yëpp ñëpp dañoo tooy mais nag li président woote loolu moo leen neex li ministre de l'environnement woote loolu lañ ko bëgg a won ne yow yaay suñu doom yaa ngi ci yeneen dëkk peut être parce que loolu état moo ko santaane da nga ànd ak président def depuis lancement symbolique mais nag say doom say rag say xarit ak say mag ak say parents yëpp say nijaay ñu ngi sur le terrain di def li nga xam ne loolu nga fi waroon def te jàpp naa ne loolu mooy rôle commune maire de loolu mooy engagement am te chaque jour dama koy wax le maire il est en train de faire un excellent travail en collaboration avec le ministre ñuy ñaan mu continue mu wëy parce que le maire représente le ministre au niveau de la commune. Merci beaucoup maa ngi leen di gërëm di leen sant. Jërëjëf dégg nga ah président xale waay ziar daal delloo ziar tur bi ndaw moom daa mel ni ñuy dem Djibane Ngom
journée de l'arbre. On peut dire que pour la première fois, nous avons vu massivement pour célébrer ce que nous avons fait. Nous président des étudiants. Il fait fi nga xamantene moy Dakar tay est-ce que bo amone benn mo wala lo xamantene tay mo war nga ko meuna yok ci bes bi lan lan wala dawla di la ziarat di nuyu population officielle yep ak ñi nga xamantene ñoo ñu sétane en tout cas comme ni nga ko waxe journée bi tay dañ koy rafetlu parce que c'est la première fois ñukoy def à Fissel ñu fété la journée nationale de l'arbre. Man réunion bi passé ñëwoon na jëg woon Dakar ñëw assisté ji réunion bi wala ma déllu wat waxtaan ak sama gaay vraiment ñom ñëpp wala presque la majeure partie dañu nek en examen motax mënu ñëw mais vraiment jot nañ am un cercle ño xamanteni ñëw nañ té pour représenter les étudiants ici pour participer ci journée bi wala journée bi comme niñ ko xamé arbre dafa nek lo xamanteni dafa nek c'est essentiel dans la vie parce que si on a les activités que nous faisons, nous avons des activités qui nous génèrent du CO2. Donc, nous avons permettre de nous faire du CO2 que nous avons dans les projets actuellement. Si vous avez dit à votre équipe, vous avez dit depuis le matin, vous avez dit que vous avez dit de accompagner. Voilà, je vous encourage à vous. Di len wax ni ko li defaluñ ko keneen ku dul suñu mbokk Fissel ñun ñoko mom ñun ño nek ndaw Fissel yi donc lepp liñ fi defar suñu bop lañ koy defaral parce que ëlëk ñun ño fi nek ño wara gérer donc di len encourager wat wala ñu continuer sur cette lancée parce que à chaque fois biñ woté jeunesse bi mosuñ dess ci ginaaw donc di len encourager wat rek wala ñu gëna japp ci affaire yi ñu xamni li ñuy def ni suñu bop lañ koy defal. En tant que président de l'Amical, tay nga bok ci ñi nga xamantene tay yena jité étudiant yi nan ngeen mëna def ba de telle sorte acte yi nga xamantene ñu koy poser fi nga xamantene au niveau de la commune mu am suivi wala xana bolé suñu force rek comme ni ñi wax li ñoo xé la force ñu bëña tassaro bëña indi suñu ay division suñu biir ñu xamantene comme ñun ñoo nek xalé yi ndaw yi il faut ñu bolé suñu force buñ togué waxtaan lepp luñ bëgg def nañ ko mënañ ci mëna trouver ay solution donc ma ngi leen di wo ci union ñu ñëw bolu autour d'un groupe ñu liggéey ensemble pour suñu gox gi à l'occasion nga remercier ñi nga xamantene ñoo la bëgg ci élection yi voilà di remercier à tous les étudiants ñi nga xamantene ñëwuñ té amuñ nañ envie ñëw voilà ma ngi leen di remercier di leen voilà wax ni que ñëw nañ fi tay brévé ñëwoleen mais yeen lañ représenter len voilà voilà prochaine fois nak peut-être dina upp ni inshallah bu soobe yalla ata jerejeuf ira merci assalamu alaykum ma ngi nuyo di ziar ma ngi len di nuyo di ziar di remercier d'abord monsieur le sous préfet ak monsieur le maire sen taxaway rafet na machallah ak collaboration bi entre les autorités de Fissel et le ministre taxaway bi rafet na machallah di remercier bép jeune bu fi nek nga xamantene participer na ci journée bi mang koy remercier lay wax ci journée wa journée bi li ma ci wax moy rafetluko parce que buñ né journée de l'arbre vraiment mënou du rafetluko parce que comme niñ ko waxe rek slogan bi nim ñëwé l'arbre notre assurance vie garab mënu ñu dund sans garab parce que garab moy suñu kiray suñuy noyé di am oxygène c'est grâce à l'arbre mom moñu jox oxygène biñuy noyé kon mënu ñu jund sans garab kon ñariñ li garab am buñ ci doon wax fi bësu ba du jeex machallah kon ñu mënu rafetluko ak tamit def ci suñu kinta lay kattan ba liñ jëta jëmbat ñu mënu ko jëf jërëj waaw Fissel is in the town. Fissel is in the side. Fissel is in the town. Fissel is in the side. You can't get back today. Woke up at the bank. Fissel is in the town.